yàlla yàlla musal si cati làmmeñ musibale de ku gaare moo la gaare làmmeñ bi ku taxaw moo la ferene yàlla bu mu ferene man. Coucou Tim, ci la leen nekk naka mu j'espère que tout est bien, que tout se passe bien waaw alhamdulilah. Amitié la ñuy waxtaanee tey xaritoo waxuñu xaritoo bi nga xam ne ay xarit ngeen bi ngeen nekkee xale wala ay xarit ngeen ñu sincère et tout non dafa am ñoo xam te ne dañoo bëgg forcer amitié di ñoddi amitié dëgg la nag des fois di nga gis benn nit doomu aadama mu neex la day am nga bëgg ko rek te yàlla tax mais def ko sa connaissance rek tey nga bëgg mu nekk sa xarit nga yebbeeku nag di wax rek lépp lu xew sa vie nga wax ko say problème nga wax ko sa lépp daal nëbboo ko sa dara dem ba ngeen jékki-jékki am problème danga war a suuraale lu xamal ne àdduna bi xola koo gis ku ne am na bara am na confident ku dégg koo waxal ne xola boo kenn yëg xamal ne kooku am na confident maa la wax lii koo gis ku ne am na ko muy waxal yebbeeku bi ngeen di bàyyi te xalaat ëllëg boo demee ba mënoo ñàkk a yebbeeku sax waaye desalal yebbeeku à 50% doo yebbeeku 100% xalaatal ëllëg. am na ñoo xamee ne moo ay naar lañ ñoom moom loo leen wax lu mu sérieux mun ñu ko denc naar yi baal leen ma expression la rek loolu waxin la noonu la ko olof jox yaa ngi dégg noo def ñu génne ko waxe ko ñoom mi ñoo xam moom jaru ñoo xamal dara ñoom duñ sax sa gaañ ñoom dañuy fexe ba xamal la enquête la ba xamal la dem nettaleel la mais man ci fi may waxee mooy amitié forcé bi bàyyi leen forcé xaritoo kenn ko forcé day ñëw naturel. surtout ñi nga xamante ne nag ñoom si réseau yi leen xamante dëgg la comme li ma wax au début nit ñi moo gis mu neex la mais danga koy def sa connaissance ñëpp mu ñu nekk sa xarit mun na nekk sa connaissance mais yow nga bëgg forcé xaritoo yebbeeku ci moom tout récemment dama gis benn histoire. kooku dem ba daa dugg dépression en fait xale bu jigéen bi parce que lan li ko kee xamal dafa bari kee dem na ba di ko naan dama lay yónnee impôt parce que moom nettaliwuñu lépp ñun mais loolu mooy kee dem na ba xamal ko ne moom du fay impôt et tout looy yebbeeku yow doo suturaal sa bopp yàlla suturaal na doo suturaal sa bopp mais lépp nga yebbeeku naan danga ko bëgg nekk leen ay nit te nit nga am loo xamante ne yaa ko mooma sa bopp man duma nekk ci business samay business su xamante barki dee moo njaay bëgg naa la bëgg nga ma rek ma ubbi sama làmmiñ bi impôt ni nanal ni sama vie naa dëgg la des fois t'as besoin de parler mën nga wax mais tam mënoo wax lépp am na yoo xamante ne tamit jarul nga koy wax nit bu demee ba di la menacer ci naan da lay yónnee impôt yi ça veut dire que xam na ne doo ko fay complexe ngeen di bàyyi man yéen nit laa mënul ngeen bokk li ngeen di liggéey yéen ñaar gis nga ne moom peut-être yàlla dimbali na ko ci wërsëg jaam yàlla la fii bañ fiy ñëw ba ñuy judd solo jax yére donc man doomu aadama man mënuma laa ñee billaay man loolu yàlla bindeewu ma ko ma soom bi laay naan te sa di nelaw yëguma kuy fanaan pale xaw ma ko sax lan ay gëm leen seen bopp waaye ngeen nekk ay nit li problème bi ñoo de amitié pour lan forcer amitié pour lan problème rek la lay indi foo gis koo xamante ne day bëgg forcer fréquentation forcer amitié bàyyi lépp mu ñëw nit mën nga koo xam tey nag mu nekk sa nit parce que loolu yàlla moo koy dogal xamante bu nekk anodinwul lu nekk yàlla dafa am lu tax mu def ko te dañoo ñëw si àddina sax pour xamante mais nag xarit dafa jafe munoo xam ne tey rek suba mu nekk sa xarit bàyyi leen forcer amitié bàyyi leen forcer relation bàyyi leen fréquentation baaxul bu dee comme ñun ñi nekk fii des fois bu ñu namantee war nañu mën a joxante rendez-vous resto ñu dem lekk naan ka foore wala kër kenn et tout mais tout le temps fréquentation baaxul amul sens
Sénégal nag moom ngay gis ku lay ree suba di la ree ngoon nga koy nettali nag moom yow la boo wayadee tuuti dangay ratatat di bind muy bind sa livre ngay ratatat booy tourné mu koy nettali lépp loo ko wax dangay nettaliwaat bu la yàlla na too ngay nettali sa vie tey nga dee munoo bañ a wax des fois nit boo amee problème dangay waxtaan ak nit ñi war nga mën a am ci sa àdduna au moins quelques personnes yoo xamante ne soo amee lu la metti nga waxtaan ci ak ñoom parce que xam nga ne nii ay nit lañ te xam nga ne ñii sa ay nit lañ xam nga ne que ñii àdduna laa kulli xaal duñ ko mës a toog di ko nettali tu vois parce que nit moom munoo garder lépp sa dënn waaye xam naa la tey suba ratatatatatatatat di wax mel ni yow rek yaa am problème ci àddina bi wala yow rek yaa am lu la neex ci àddina bi raconter sa lépp bi nga juddoo ba bi nga màggee ah non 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 arrêté leen loolu doxul de ci jaaree waxaaleeg fenkat yi ñoom nettalikat yi war nañ bàyyi loo leen nettali ñu nettaliwaat ko nit ba muy am confiance ci yow taaj la di la nettali problème am daa amoon xaw ma na ko olof di waxee xamatuma moo bi daa amul yaakaar ci yow comprendre nga soxla nopp bu ko déglu ku ko dalal pour loolu la woon mais pas pour nga déglu ba pare nga dem sotti ji di root di sotti kenn santu la loolu maa xasi la xaale rek loolu nettali baaxul comme Aliou Mende lu muy wax bàyyi leen ay nettale. Arrêtez de forcer des amitiés vraiment dinañ ne kii moom tey mu làkk France suba du làkk français waaye y a des sujets qui ne concernent pas la diaspora, qui ne concernent pas les autres. Je ne veux pas parler français parce que ça ne va pas vous intéresser en fait. Oui, ça ne va pas du tout vous intéresser. Du coup, pour ça là, je vais juste parler wolof parce que je sais que ça ne va pas vous intéresser. Mais là, je parle des gens qui forcent l'amitié en fait. Des filles surtout. Arrêtez de forcer l'amitié, arrêtez de forcer les connaissances. Arrêtez de fréquenter tout le monde. Arrêtez de raconter vos vies à tout le monde. Arrêtez de connaître quelqu'un il n'y a pas longtemps, de faire d'elle votre copine intime, de lui raconter toute votre vie depuis que vous êtes né. Après là, quand il y aura des problèmes, elle va vous faire des chantages, elle va vous menacer, elle va faire des trucs bizarres. Tu vas avoir la dépression, bien sûr, parce que tu lui as raconté toute ta vie. Tout ce que personne ne devait savoir, toi tu lui as raconté. Du coup, tu vas être dépressif. Maintenant, c'est tellement facile d'appeler une personne mon amie, ma copine ou ma meilleure amie, ma bestie, alors que tu viens de la connaître. Tu lui racontes toute ta vie. Pourquoi? Au nom de quoi? Gardez vos secrets. Dieu même ne vous a pas vilipendé. Pourquoi vous vous vilipendez vous-même? Arrêtez un peu. Vous allez raconter tous vos problèmes en fait. Même quand tu ne payes pas les impôts, tu vas dire je ne paye pas les impôts. Après, quand il n'y a pas là, elle va appeler les impôts, bien sûr. Vous n'êtes plus ensemble. Là. Ah. En tout cas, c'est juste comme être complexé en fait. C'est vrai que tu peux connaître une personne et l'admirer en fait. Aimer la personne en tant qu'être humain. Tu l'aimes, tu l'adores. Mais ça ne fait pas d'elle ta copine, ça ne fait pas d'elle ta meilleure amie. Ça peut faire d'elle ta connaissance, oui. Tu peux avoir des connaissances, mais arrêtez de traiter tout le monde de ma copine, ma meilleure amie, ma bestie, man. Tu vas pleurer la nuit de. Doula sa bopp. Doula nëbb seen ay mbir. Waaye lépp nga wax ko. Dem ba mu xamal la ne doo fay impôt. Ngeen xuloo mu ne da lay boole impôt yi. Ku toog ba di la man par exemple kuy ñëw ne ma danga may boole impôt loo ma xamal ci impôt ba may boole yow boo taxawee ne ma dama lay boole impôt rek mooy xam nga ne man du ma fay impôt ne waxante dëgg rek te loolu boo ko xamee ci man maa la ko wax loolu tax nit yàlla bu la suturaa ngay suturaa sa bopp tuuti waaye képp démb tay suba waaye yow nettali rek wax rek waaw yàlla baax na yàlla dimbali bañ ak suñu xarit yi ñu am musal ñu ci yenn yi parce que day na waar daal vie bi man comprendre tuma ko mais nit moom yaakaar naa nit lu mu la mënti wax même boo leen xuloo wi sax war nga kaa mën a dencal daal sama xalaat laa wax
mais àdduna bi léegi dafa jaxasoo doy na waar torop surtout koo xamante ne yow yëg nga xuloo na ak diw lépp si réseau yi la mais yow ça ne t'empêche pas de yow nga ñëw ba koy défendre yow dugg ci biir te yow xamoo moom may kan parce que gis nga ko neex na la loolu day am mën nga gis nit mu neex na kenn mënu la ko tere waaye régler sa pecc nga régler man lu ma gën a bañ mooy kuy weer boppam man loolu ma sama rab moom mënu kaa supporter déedéet mën nga am lu la metti comme ni ma ko waxee nga jël ñaari nit wala ñetti nit yoo xam ne danga ci waxtaan ak ñoom mais yow foo dem ubbi sa gémmiñ mbépp arrêtez de tout raconter à vos copines et raison garder tout alors que c'est même pas votre copine en fait vous venez de la connaître. Fermez vos bouches un peu. C'est quoi le souci? Ou bien si ça reste dans votre ventre là, ça vous brûle. Ah, Dieu ne vous a pas vilipendé. Alors ne vous vilipendez pas vous-même. Je sais même pas quoi dire en fait. Billahi. C'est pas possible. Tu connais une personne aujourd'hui, tu lui dis toute ta vie. Tout ce qui te fait mal. C'est vrai que des fois, on a envie de souffrir, on a envie de parler avec quelqu'un. Ça, c'est vrai. Mais peut-être que tu as une amie, tu as une maman, ou bien tu as une sœur, ou bien tu as une cousine, ou bien tu as eu des gens dans ta vie, tu as une copine, meilleure copine, ou quoi que ce soit. Parle avec elle. Mais même, tu peux ne pas tout dire, en fait. Mais toi, tu dis tous tes problèmes à tout. Au premier venu que tu considères comme ta meilleure amie en fait, alors que tu l'as connue hier, mais c'est elle ta meilleure amie. J'étais malade, wesh. Ah, ok, c'est bon. Là, j'avais envie de waxtaan en fait. Là, je suis en train de waxtaan. Waxtaan, ça veut dire discuter. Ça signifie juste discuter. Du coup, j'avais envie de waxtaan et là, je suis en train de waxtaan. Donc, à bientôt. Fermez vos bouches. Waaw man de nii laa ko gisee noonu laa ko waxee tamit keneen ku ko gisee neneen nga waxee ko neneen waay kon neex na waa kon yes kon ba tomorrow inshallah. Allez bisous bëgg naa leen lu bare nettali baaxul bàyyi leen ay nettali bu bees bi sa danaan soo bañee yow ñu taaj la te sante te salaameñ loolu ñaaw